RTS yaa ngi ko wax sànq depuis 1972 ba tey la ñu gëj a teg pose première pierre donc tey en 2022 bu ñu amee pose première pierre boo xamante ne tour 10 étages la mënuñu lu dul kontaan ci en tant que personnel RTS waaye tour bi nag ñun moomuñu ko c'est pour le peuple sénégalais donc ñu ciy rendre hommage suñu DG Racine Talla di jaajëfalaat bu baax a baax son excellence Macky Sall waaw. waaw journée mbégte parce que tey. Ouais, mais forte mobilisation rek waaye RTS ku ne xam na ne nous sommes 746 agents sans compter les producteurs extérieurs donc ak prestataires yi donc boo xoolee on est presque 1000 et quelques sans compter également sunu fans yi ñi nga xamante ne dañoo bëgg RTS ak les nan nga tuddee sax les personnes yi nga xamante ne c'est des vrais citoyens bëgg Sénégal bëgg seen réew ñoom ñoo fi teewoon tey ngir màggal bés bi parce que bés bi du bésu RTS kese bésu Sénégal la. donc amuñu lu dul sentiment de satisfaction sentiment de mbégte donc loolu lañ ci am tey vraiment di jëlwaat di béggee sunu DG encore une fois. RTS fi ñu koy xaar je pense que le directeur général revenir na si bu baax ce matin rek mi ngi naan ñi ngi HD di dem full HD dem 4K instant bi la ñuy xaar RTS ñu ngi koy xaar aujourd'hui am na ay salle de spectacle yoo xam ne 1000 mètres carrés des studios de 1000 mètres carrés donc li ñuy xaaraat mooy beaucoup de plus de production RTS di ko def beaucoup plus peut-être de téléfilm comme ni ñu ko daan defee ñàkk fii si biir RTS dañ fi daan def ay téléfilm daaw ñu génn biir RTS donc yooyu yëpp ñu ngi koy xaar si RTS beaucoup d'autres innovations yoo xam ne xëy na au fur et à mesure ñuy dem dinañ gis lu bees si RTS dinañ gis beneen façon RTS déjà RTS sous région bi ce matin ñu ngi koy wax sous région dañuy ñëw di bénéficier aussi expertise u RTS aujourd'hui tey dañuy ñëw di bénéficier aussi li nga xam ne mooy expérience u RTS bi si mujj rek mooy Gambie récemment di RTS fii lañ ñëw pour mën a def match bi RTS jàppale leen si ak seen car régie bi les fêtes d'indépendance de certains pays de la sous-région RTS mooy dem dimbali leen si bu amee événement bu rëy comme bu ñuy investir un président de la République et cetera RTS mooy dem di dimbali donc aujourd'hui moo tax centre de formation waaw baax parce que yooyu yëpp ñooñu peut-être mën nañ ñëw di former aussi si biir RTS yeneen télé mën nañ ñëw di former aussi si biir RTS donc c'est important. liy dëggal li Nafi Sayer wax doguma ko sax liy dëggal li muy wax match bi seen ci gannaaw Sénégal yi football match CAF la bu njëkkaan ay tubaab ñoo doon ñëw di ko filmer pour waa CAF mais léegi RTS ma koy produire match FIFA yi également bi passé Égypte Sénégal match FIFA la parce que barrage mondial la boobu tamit ay tubaab ñoo doon ñëw di filmer waa ay grande production mais léegi RTS am na capacité pour produire match yooyu noonu boo xoolee Canal Plus amu ko parce que Canal Plus day jënd rek match teg divisé mais RTS day produire match c'est pas aussi évident partenaire CAF la partenaire FIFA la loolu lépp également ay avantages la ay vraiment affaire de professionnalisme quoi liggéey boo xamante ne aussi c'est à solliciter sénégalais war nañu ko xam donc ñu ngi koy wax aussi ñu ngi koy def autant pour moi te boolewuñ ci wax. F7 TV. La RTS sera dotée d'un joyau, une tour ultra moderne avec toutes les commodités de 10 étages d'un coût de 33 milliards. F7 TV. RTS daal fierté Afrique la quoi je me dis waaw. gis nañu ak marché bi nu mu seeree nii la maison mère c'est la RTS. ak mais la ngeen mën a def pour mën a parce que y a une concurrence quoi avec les chaînes privées. la ngeen mën a def pour rattraper ko parce que gis nañu ni gars yu bëri chaînes privées yi ngeen gën a xool. côté boobu on va man côté boobu Ndiack li may wax mooy RTS tey ñun ñeneen ñi jëluñu leen comme concurrent parce que on fait pas le même service ñun service public la ñuy def ñoom c'est des télé privées ñun service public ñoom ils cherchent plus la sensation le sensationnel le buzz RTS soxlawuñu buzz soxlawuñu ñu naan RTS moo def lii parce qu'on est déjà connu on est déjà visible li ñuy def c'est reconnu par l'Afrique par le monde donc RTS soxlawul loolu ce qu'on essaie de faire mooy le cadre institutionnel ñu respecté ko leneen lu si mën nekk RTS 2 a été créé pour cette partie divertissement parce que une bi dafa chargé ba nga xam ne une bi lu mu yanu yëpp dafa bare moo tax nit ñi mënuñu comprendre une dafa yaru lu bare déjà dañ koy wax c'est le télégouvernement là parce que tey jii gouvernement bu ñëw RTS day nekk continuer nekk une télévision les autres chaînes de télé kenn ñaanalu leen comme c'est des télés qui peuvent disparaître RTS ne va jamais disparaître parce que la RTS c'est une télévision publique donc côté concurrence buzz yooyu non. boo paree aussi je suis désolé quand vous dites que RTS ne seetaanuñu parce que man maa ngi def émission à la télé man quand je fais yaa ngi seetaan sama émission bëgg leen ñëpp a koy seetaan Kenkeliba ñëpp a koy seetaan match Sénégal bi ñëpp a koy seetaan donc man suñu ne RTS seetaan nañu ko man du ma comprendre quoi parce que tey boo xoolee Facebook RTS officiel moo ëpp abonné que yeneen page yi
par exemple nous sommes à 1 600 000 d'abonnés boo xoolee yeneen chaînes yi ñu ngi ci ay 800 000 donc télé bu ko seetaanul également kenn du fa andi ay publicité nous revengeons 60% des marchés publicitaires publicité bu jàll RTS fay 500 000 bu jàll beneen télé 100 000 lay fay moo gën a cher moo gën a bëri ay pub mais télé bu ko seetaanul kan moo fa jël xaalisam di ko fa yóbbu di ko fa investir donc yooyu ay wax yu taxawul la quoi. donc directeur général sànq wax na ko nee na moom il avait tout fait pour que publicité yi ñu koy gën a jox les chaînes privées mais aujourd'hui les décideurs ñi nga xam ne ñoom ñoo moom seen yëf ñoom ñoo préféré RTS parce que li ñu bëgg a feeñal RTS moo ko mën feeñal cible bi ñuy am bëgg a viser cible boobu RTS moo am cible boobu parce que télé bu nekk cible la aussi ñun suñu cible peut-être yamul ak ñeneen cible yi donc c'est ça loolu rek la c'est ça. waaw li may tàggoo rek mooy télévision télécommande la ku nekk da ngay zappé fa la neex rek. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.